الحمد لله مولي الحفظ والصبر من كان في حضر أو كان في سفر الحمد لله مولي الحفظ والسفر من كان في حضر أو كان في سفر ngeen jéggal ma nag ndax ku du sëñ Tuubaa mënuma laa tudd sëñ Tuubaa rek ndax koy tudd rek sëñ Tuubaa defar kooka am déet waaw kon nag loolu yi lépp lu am ci sun borom sëñ Tuubaa ko liggéey bu mu ne bëreet jëm ci moom sun borom da ko ne jaari ci buntu ba muy Muhammad sallallahu moo tax ne dallani ala Muhammad moo ma tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolee nan koy roy ci moom laxasaay tumma salaatu bi taslimin yuxaarinuha ala allazi matufu ayaadil fikari ndax boo nee bëri àgg ci réseau lay jafe àgg ci réseau lay jafe na lool àgg ci sun borom ci gën ko jafe te boo nee bëri saa borom da ko ne demal ci Muhammad ne dallani ala Muhammad dama toppi ko mu topp ko ba Rasulullaah lëm bëggoon lépp Sëñ Tuubaa yor mu delloowaat ko borom waxaale ni Muhammadu ni sama ba mu ko delloo boromam lépp lu jaxam dara Sëñ Tuubaa bopp محمد سيد الأتباع والوزراء المصطفى المجتبى سافي من الكدار waaye nan xam ne sëñ Tuubaa moo laxasaayu ba lii am kenn yi dimbaliwu ko ci woon fii la nekk gannaaw bu mu jàngee raw ñëpp dugg ci àll bi du lekk du naan du tëdd ci lal yoru ci yéri yu mu sol fu ne ci Sénégal sëñ bi daw na dugg fa kuñ ne borom xam-xam la dem na fa kuñ ne kuy jaamu yàlla dem na la kuñ ne buur teggi na la ba tubaab yi ñëw gis ko teg ko loxo mu muñ loolee lu ne tubaab yi teg nañ ko lu ne def nañ ko mu ne yàlla rek nekk ca loolee ba la bëggoon lépp mu am ko kookee mooy borom yoon wi ذاك الكريم الذي ما زال منتقبا من أفضل الناس مسعة وذو قدر sëñ Tuubaa kenn la woon andil ma ku ñu boole gaynde mu mucc andil ma ku ñu sànni ci fuur mu mucc andil ma ku ñu garsool mu mucc andil ma kenn du ñëw kooki mooy sëñ Tuubaa ندب كريم سليل من كريم سليل من كرام قيام سادة العصور sànni nañ ko ci fuur yi fetal nañu ko yóbbu nañ ko ci kaw garab yi sànni ko mu wuti suuf sànni nañ ko ci géej lu ne defees na ko mu ne tekk rek ندب كريم سليل من كريم سليل من كرام قيام سادة العصور boobee nga xam ne amul ndox mu mu naan amul ñam mu mu mos amul néeg bu muy dund amul seet bu muy tekk yaramam ku jaarul foofu dees na ko mooy sëriñ bi حدثت في من صراط ما أتى عاد منهم بفاعسة قروى عن العشار ba ko tubaab yi yoree lu ne def nañ ko te at yu bari la te booba yor na loo xam ne nii bu ko doon def àdduna yi tukki waaye amul te soxla ku ko roy bañ ko sumee
takk ko garab ba woo bukki daanaa nangam ne leen nañ ko fetal bu ndigal yi ñëwee Rasulaay fekk ko fa ne ko loo bëgg mu ne ko liggéeyal la yàlla na moom bu ko ne woon mucc ñu xam ne ko ragal a ngi nii bu ko ne woon mucc ñu xam ne comme war a tey Rasulaay fi ko waaye néew ko mucc néew ko dara da ko ne liggéeyal بل كل حم نكاح لا شفاء كما حكى تكاثر الإل والعفان في السيار wóor nañ ne takk nañ ko ak garab fetal ko wóor nañ ne sànni nañ ko ci géej wóor nañ gas nañ ko suuf wóor nañ ne sànni nañ ko ci puur lépp ñu ana lu ko musal sama borom mi nga xam ne boolewu ko dara te bu jàpp ne dara mënu koo wàññi lu dul suñu borom dara mënu koo jëriñ lu dul suñu borom tawxiid boobee nga xam ne amoon na ko ci suñu borom nag tawxiid boobee ñun ñii ku nekk na koy jéem a roy ci Sëriñ Tuubaa محمد نجل عبد الله من نسب لشيبة الحمل نجلي حازم الوشاري من سك بسالك فليجري ومن يجري فهدي تخرج nee na fi ma jaar ba dégg ku jaar lu muy sikki sàkk na dem seeti ba xam ne محمد نجل عبد الله من نسب لشيبة العمد نجلي حازم الوشاري nee na kuliyati moom di sëtun taaxara may kii maanu Rasulaay gi mujj ñëw comme kii maa ngi bàyyi ko Rasulaay bu ko toppal digg man Rasulaay baana li kulli man doo billaay ku ne di xayri ko dara yaa ay képp kuy wàllu ku am benn seede ci sax xam nga ne man kii maanu sama borom la man bàyyi son borom ak kii maanaam bàyyi Rasulaay kii maanaam loolu bu ma ko defee tàmbali ko dox àqam waaye ku bëgg a mel ne moom tàmbali ngaa tardé وهو ابن عبد مناف بن قصي وذاك ابن كلاب بن مرة أبي القبار waaye sëñ bi de fi mu jaar ku ko seetaan ku ko seet ci xel te xooloo ko ci noonu xooloo ko ci bañ xooloo ko ci dara danaa ne waa jaar وهو ابن عبد مناف بن قصي وذاك ابن كلاب بمرة أبي القبار Kafa Touba nag yàgg ñëpp a wax ak moom. Kafa Touba coow li yàgg lu bari ñëpp a mujj wax ak moom. ñëpp rek Touba dañuy mujj wax ak ku waay man di nekk rek dana mujj ne Touba. Touba rek Touba rek. te mën naa am duñ ko fekk. waaye soreetu waaye baat boobu moom ci ñëpp lay mujj. dana mujj fépp fay ñu naa Touba rek. Xaadimu Mustafa moo mel ko. Sëriñ Abdoulaye daf maa waxoon ne ma. teel yi de maa ngi lay xamal ne. saa borom li mu bëgg kenn defalu ko fi ku dul Sëriñ Touba. waaye Sëriñ Touba yi li ko saa borom may kenn duutu ko am li saa borom bëggoon lépp Sëriñ Touba defal na ko ku dul Sëriñ Touba defaloo ko waaye Sëriñ Touba yi ku dul moom doo am mayam wallaahi وهو ابن كعب سليلا للؤيم ذاك ابن غالب النجم في الضمير banque yu bari ci am réew banque bi nga def sa xaalis képp la am na njariñ moom képp lay fay banque yi ci des nag loo ko yéem ak loo ko lim te sa xaalis nekk ko ñàkk na dund ndax dara du la fa toog gannaaw nag Sëñ Tuubaa sunu banque boobu nanu doy. وهو ابن مالك المعروف منتصبا للنظر نجل كنانة أخي الفجار. Sëñ Tuubaa day kenn moom kenn rek la mën ngaa bëgg nit nag ba yóbbu ko fa waaye yóbbu mbëggeel la. وشاك نجل قصيمة بن مطرقات سليل حيات من الماء
إلى مضاري kon nanu góorgóorlu ci laxasaay te na ko yewa sëñ bi moom nan ko ne yewa loolee bu nu ko defee lépp tege ci yoon lanu bëgg lépp nu am ko وشاك نجل نسار ابن معاتهم سليل عدنان قل محفوظ في الخبر ñun ñëpp nan ànd di benn benn bi moom buñ ne sëñ bi yewa léegi mu bennoo ku ne nag buñ ne lay yewa te du yewa kaña ne yewa muy moom kooka ma nga woon ba kooka ma nga ci réew yu sori yëpp ñu boole sotti ndox mu tàng ak sànni ca cind ak def lu leen neex sëriñ bi dara mën a du ko dara ñu dellu si ko وهو الحبيب الذي من أجله خلقت خلائق الله كالأملاك والبشر sëñ Tuubaa moom ba mu ne bëri jëm ci yàlla kenn da ko faa fekk ku ko gën a nangu it yaa gën fi boo dem sëriñ bu gën a nangu loola yaa gën lépp na nga xam ne ku ne gis nga njëriñal sëñ Tuubaa taalibe yi gis nañ ko bokki boppam yi gis nañ ko njabootu boppam yi gis nañ ko am de ku ne gis na njëriñal sëñ Tuubaa loo bëgg ci taalibe yi taalibe yi defal la ana ko defar taalibe yi Xaadimu Mustafaa kooku mooy defal kat bu mag di fekk nit yi bañ ragal a wax loolu du taalibe di fekk ab sëriñ ki mu njabootam ñi ngi nangu ku leen di tàgg bàyyi sëñ Tuubaa وهو الحبيب الذي من أجله خلقت خلائق الله كالأملاك والبشر boo bëggee xam kan mooy sëñ Tuubaa xool ko liggéey ak tubaab boo bëggee kan mooy sëñ Tuubaa xool ko ci digganteem ak jullit ñi Sénégal bi kenn dégg na benn jullit sëñ Tuubaa fekk ci dara mbaa dégg nañ kenn koo xam ne sëñ Tuubaa mën naa jokkoo ak moom te jokkoowut ak moom ku liggéeyee ñëpp la liggéeyee na yàlla liggéeyee na yonent bi liggéey na mboolem ko naan laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah liggéey na kooku la nekk ñun ñëpp nanu maase kattuwaat yàlla xasalaay kenn ko yow jëmu benn moo bindi ci Xaadimatul Munaajaat ñeenti téeméeri at dinaa ko def yoo xam ne téeméeri at bi jeexul وكالسماوات والأرضين خاتبة والبر والبحر مثل الري والسجار sëriñ bi nee na fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah yéen taalibe yi bépp lammiñ bu naan laa ilaha illa allah bu leen ko bañ وعاكس الجن أيضا مع بائمها وكالجمادات مثل النبت والحجر moom day ba muy liggéeyal sangam ba ca Madina danga koo dégg mu ne qaddi wiqaayatun li rijlin mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi aqraba man day sallallahu alayhi wa sallam damaa fas yéene bu yëkkatee tànkam ma tëral sama der bu ko naaj tàng bu ko dégg jam bu ko jaan mat bu ko jiit pet lépp lu nar a àgg ci moom na àgg ci man lor ma te bàyyi ko moom kooki mooy Sëriñ Tuuba من نوره كل نور ساتع بسنا نور النجوم ونور الشمس والقمر ku ne xam nga ne sa àdduna loo ca bëgg yaa ngi koy am ku ko def sëñ Tuuba ku ne xam nga ne sa taaxe àjjana nga lay ñëkk ku ko def sëñ Tuuba waaye ku la defaral àdduna defaral la àllaaxira waaye na lay jaral dara sëñ Tuuba nanu jaral dara sëñ Tuuba nanu moom من نوره كل نور ساتع بسنا نور النجوم ونور الشمس والقمر kuy wër Sëriñ Tuuba wut ko ci jubug lislaam
te bu ko wut ci àdduna ju neex. min noori kullu nuurin saatihun bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamari. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mës sa am soxla ci lenn lu dul jaamu yàlla teg ko ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leneen bokk ci woon du àdduna du leneen. wa huwa al-qiyaas allazi min ajlihi ruhimat xalaa'iqu llaahi bil inzaali lil mataari. asuwaay ma sa koy nuyu di jàmmante ak moom ba yàgg mu ne ko man di sëñ bi gannaaw bu yàlla ak yonente bi wéyee mu ne ko yàlla nga ma fa fekk kooku kon xam nga ne fu yàlla nekkut yonente bi nekku fa sëñ Tuubaa nekku fa dana ñokket wàcc ko ba tey mbay nangur mu wax soxla sa. wa huwa al-kariimu allazi lawlaa himaayatu la jaa'ati nnaaru ahlal kufri bish-sharaari. kenn ko doon jaamu yàllaa ngoog ku wéetaloon yàllaa ngoog ku bëggoon yàllaa ngoog ku jeex tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam mahabbati al muxtaar sayyidana hubbil maghanima wal ahlina wal wasada foofu la sëñ Tuubaa nekk buñ ko dugal fenn liman bi hubbi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla foofu la sëñ Tuubaa nekk ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam nekkul feneen. wa huwa al-haliimu allazi lawlaa tasabburu la tabba min duuni arbin bulla fi bataari. sëriñ bi nee na wala takun abda jidaalin wa mira bal ya'budanhu wajtanib mu'tamira. demal jaamu ji yàlla bul nekk jaamu werante demal jaamu ji yàlla bul nekk jaamu biijoo ci diine demal jaamu ji yàlla te képp fu ñuy congrès daw ko. wa huwa as-sujaa'u allazi lawlaa sajaa'atu lamaa xata al-yawma 'aadul xayri fi as-sabaari. dafa masawoo sëñ Mat Jaw Faal ni ko Mat Jaw kat li ngeen may yéem ci yett yi laa ko amee mu ne ko yett yooyu yana Mbàkke mu ne ko sa borom bi lu mu digle maa ngi ko mu daal di rëdd fa ne ko wow de noonu ciy dàq ak yow mu ne ko sa borom de lu mu tere banaa ko mu ne ko wow yi de noonu ciy dàq ak yow mu ne ko Mat Jaw sa borom lu mu def neex na ma mu ne tekk ba yàgg mu ne ko wow de moom bàyyee nan lu mën na noo naqari de nu muñ ko waaye mu neex nu nag moom doon ko def kon de foofu nga nu mane loolu yi dëppoo ni mu bañ a woon aw tagg naar yi ku ne tagg na ko ibnu aynayni nee na ko lim laa takunu nabiyan xumma mabasuhu yow tee nga woote ab yonent nga sa waxtu agsi na mu ne ko atarayta ëppal nga du ma yonent. Cheikh Sidi yëpp lu ne tagg na ko sëriñ bi wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ Tuubaa day ayibam mooy kuy sax yi ci jaamu yàlla la faw te lu mu am jox ko bindeef yi. Sëriñ Tuubaa day bu amee ayib loolu ayib sëñ bi ne cell waaye bam ne yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha dëmm ngi jël yoo xam ne lu am neex na ko ndax nee na lu am yàlla du keneen. sëriñ bi nag ges ne madaxani tagg na ma léegi de loolu sëñ bi ne madaxani tagg na ma de. wa huwa al-mu'in allazi lawla ma'unatu la saara ahlul huda fil qusri wal xawaari. looloo tax mu ne ci taalifim yu bare bare rawatina tasawudu siraar nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin maasal yaqin. taalibe yi na ngeen xam ne bindeef yi kenn ku ci mën dara amul loo seen yàlla
loo defe ne nit a ko def mbindeefu ko def mbindeef defu ko yàllaa ko def وهو الذي سجدت سرح له وسكى له بعير سكى في العقل للضرر ينينا ولا سمو من لا يسال عابدا لربه الى هداه قائدا ين طالبي نغين دي تاخو كوي جامو يالا تي دي len digal ngeen di amu yàlla di leen woy ci jub sun borom boo demee ci tasawudu sixaar da nga fekk sëriñ bi wax ko fa loolee kon ndigal laa ngoo gi bàyyi ko ci Sëriñ Tuuba bàyyi ko ci Saaliwu Ture na ngeen xam looli وهو الذي جاءه ظبي يكلمه ودب كلمه تكريم مطبير ne waman tajarada li taati jali bila taalumin fa umrun la nabi képp ku bëgg a jaamu yàlla te jàngoo dof nga boo xam ne yéewoo وهو الذي انشق تصديقا له قمر والجسح حن له تطبيط ذي عسري mu ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wa salam képp koo xam ne xamoo sa fardul ayni te laajoo ko kenn ba nar koo jëfe alku ga ngay alku ëllëg yaa ko teg sa bopp bul jooy bu ko jooytoo kenn وهو الذي مج فوق البير وارتفعت مياهه كارتفاع الموج في القبر delluwaat ñi naa xam-xam amul sëñ Tuubaa def na ne mu ne wa man nahaakumu ani taalumi fa nahyuhu ila dalalin yantami ku leen tere jàng na ngeen xam ne ak réer képp ca la ko teg tegewul fenn وهو الذي لا زال الدار ماديا إذ سنى على ستر ما قد آز من شياري delluwaat feneen ne wa man nahaakumu ani taalumi fa huwa xalifatu laini almujrimi ku leen tere jàng naa jàng amu njëriñ na ngeen xamee ne kookee mooy xalifa seytaane ci kaw suuf وهو الذي لا زال الدار ماديا حرصا على ذكر ما قد آز من سياري mboolem ku mataa bi wattu alquran bindi kaamil dem Sénégal Mauritanie ñëpp ñëw nañ am yàlla ci sëñ Touba waaye borom booba de wutkati xaalis yëpp de moom ña nga ca derrière mënuñoo àgg ci moom ndax soxlawu leen léegi ku am xaalis nag ñu ne àgg nga ci yàlla ah déedéet njumte am na foofu لا خطأت الذي خفاز من شرف لأن ذلك أعيا كل مفتقر mboolem nettalikat yi ku ne sëñ Touba mas naa wéet ak buur dégg ngeen ko wax loolu dégg ngeen benn buur bu sëñ bi masu wéetal maanaam buur am na booba de te buur yaa ngi ko doon wut mu bañ jamono ju ñàkk borom alal am na borom alal ju wéetal sëñ Touba ku ko mas a dégg kenn dégg na kooku mooy sëñ Touba فكيف يبدأ خلق وخالق أجرى امتداعا له في محكم السوار amul kenn koo xam ne sëñ Tuubaa moo ko may alal jam yor ñi ngi wattu nag léegi di ko wax waaye boo demee ci téere yi biir daa xam ne fu mu tëdd nit ñi wax mën sa soxla kenn ko juróom ko indi bi bu lewee bu dee mos dara ca loola la koy mos bu lew du ko jox ni da koy gas وهو الشفيع الذي أبقي شفاعته عند الممات ويوم الشق والقدر boo jaaree njëriñ xoolal jumaa ja bi fi Sëriñ Tuubaa di nekk ndax néegi Sëriñ Tuubaa gis ngeen ko njaareem néegum yàlla gisu leen ko njaareem kooke da doon jaamu yàlla nekk yi te boobee kat tabax xew na waaye biiri gën moromum tegalewu ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaari kuréel dafa ñëw ci ñoom ñii ne ko ndax wali yu am na mu ne waaw ñu ne ko nun koy xamee mu ne leen koo xam ne kii boo tasee moom sa xel dem ca yàlla mooy kuy jaamu yàlla te di ko digle ñeneen ñëw ne ko ndax wali yu am na mu ne waaw
mu ne nis koy xamee mu ne ku tegalewut birigal moroomam ku dul tabax mooy ku bëggul àdduna addis la Abu Naim de moo ko génne ci xilyatul awliya dama danga ko fa fekk Sëriñ Tuubaa birigal moroomam tegalewut te bu leen defe ne booba tabax daa xewul woon jumaa njëriñ tabaxu ko ku gisul tabaxam kookaay Sëñ Tuubaa yawmun yafirru min al-mawludi walidu fi wa aynun min al-atba'i bil asari sëriñ bi nee na ba mu leen di tagg nit yàlla yi kaanoo yaudduuna tarkal wirdi masibahin min alxalaali min asbaabil musibaat ñoom sëriñ sa jëkk soosee dañ daa wax ne toog ba yàgg dog waxtu woo julliwut jàngoo alxuraan sikkaroo wala sa xalaalan tayiban nga lekk ca ba regg ñooñee dañ daa wax loolu alkande la ase nag xalaalan tayiban nag fu ñu ko mën a jëlee fi ñu toll yawmun yafirru xalilun min muqaalili yawmun turaami fi niraami bisaraari Cheikh Saliou Mbacké mas na maa dégg bu yàggal mu ne ma sëriñ bi day dadaa wax léeg-léeg fere yi ku ma ne dan ma ci jaamu yàlla gi ba àgg ci kaw tund wi ba nekk ci kaw tund wi àggale ko ci xur wi képp des maanaam ma àggale ko ci yàlla des ma ne ci yex ci poñetu mu adduna sànni ko muy seexal mu nekk cee xab ba ma geesoo duutuma ko gis mu ànd ak ñooña demu yoonam duutuma xam ci moom dara lii la sëñ Saliou mi wax na ma wa zalika al-yawmu laa yuxni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi mustajib mas nañoo gaare abota di ko jël si muy génn nit ña daw jëkkanti ci buntu ba mu ne leen topp leen foofu topp leen waaye topp leen bañu ne sayet mu dem ubbuntu ba ne ko tell ne leen gees ne leen bàyyi leen ku jóg ngeen def ko buur duma buur bu ma kenn ubbile ci lii mel ne buur ubbil ko boppam dem toog Sëñ Tuubaa ngoog wa dhalika al-yawmu laa yatu siwa wara'in qad kaana daa tawbatin lillahi munsadid dafa mas a génn ci njaareem am benn saalum bu fa ñëw nuyu ko ci biir mbooloo mi ne ko man di Mbàkke damay ñaan mucc ci am ramm ñëpp daal seeni nopp tiit sëñ bi ne leen na ngeen leen déglu bu ngeen leen gisee kat da ngeen leen di tegi dox waaye bu ñu waxee waxi nit la ñuy wax de waxi nit la wax de xam ngeen am rammoo ñu ne ko déedéet mu ne laaj dee ngeen ma ko laaj ñu ne ko buñ ci amee ndigal mu ne am jox naa leen ndigal ñu ne ko Mbàkke lu dim ramm mu ne mi ngi mel ni mbooloo mu toog nit ñëw ne ci yëpp poñe ca nit ñu ne bako tinnu mu ne dama ameel bor ñu ne ko ñaata la bu tuddee lu ñu am te ñu man ko fayal waa ji mucc bu tuddee lu ñu amul waaja du mucc buñ ko amee te nanguwuñ ko fayal du sax waaja mucc noonu képp la dem yawmun takunu xafaaya al-amri zaahiratan li kulli si safahin ma kulli di nadari am na bés ci njaareem nit ñi ne kër mu ubbi taxaw ca palanteer ba ne seenu leen ma waay yowmal xiyaam di du ngeen ma fa mënal dara du ngeen ma yay ba bon fa demee du ngeen ma yay de def naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa ba ko ne kàpp dem ne du ngeen ma yay de kooku mooy Sëñ Tuubaa kooki mooy Sëñ Tuubaa yawmun bihi yaksifu rahmanu awratati sirkin wa awrata si fisqin wa si qadari Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu nee nañ dafa amoon taalibeem bu ñëw jébbalu ci moom bég lool taalibeem bu am ku jébbalu ci moom mu ñëw fi moom di bég lool sëriñ bi ne ko moo sa mbég mi lu ko waral mu ne ko sëñ bi de mënta ji daa am ku jébbalu ci man mu ne fekk ba yàgg mu ne ko kon de xamoo lam def ci yow yàlla ni mu toll ku ko xool ba ragal ko
ne la cas ne la dégg doxale naa la sama digg ak yàlla te tiitoo yow de dafay naa xamoo li mu def ci yow boo ko xamoon de jooy ngay def waaye doo bëgg ci loolu yawmun bihi yasturu rahmanu awrata fi tawbin wa awrata fi sidqin wa fi saari ngir yàlla jëm Sëriñ Tuuba fii ku ko jublu sa xol dana sedd guy waaye gëstul ca biir boo gëstoo ca biir saa boo sëggoon da nga ca gisoo ne luñ naa lii de waroon naa sori sëñ bi yawmun yasiru jamiul xalqi xaatibatan bisil jalaali fa yuxsifulla fi xadaari haqiqatul abad kullu laahibi qad manaa minhu sariatu nabi yow mi may laaj ko mu man di doon sariya tere na ko sunu waa ji nan lay waxe noonu ci jawharu nafis ba daw ca course ya nekk ca course ya di làbbali fas ya nekk ca mëri làbb ya di leen gembaka daal bëree nekk ca football ya di ko sànni ay fu nu jëm yawmun taqulu jamiu rusli wal kurama nafisi wal muntaqal muxtaari min muxtaari sunu borom bi muy tagg gaayam yu baax ya àgg na ci ne wa isa marru bi laxwi marru kirama bu ñu masaa romb am po ñu romb kiram sakk seeni nopp naa laa ilaha illallah seen xol ñu jëme ko ci yàlla ba jàll ndax bañ a doon ca loolee dara ali min salawati la yafdaluha walali wasaabi ma dara saw sabari la gën a rëy ci moom ba ko tubaab yi yóbboo wañu ko andi ko Ndakaaru gi muy at yu bari ñu doon ko andi dane jéggal naa leen loolu la wax tubaab yi dem yoonam bu doon keneen day wañu ko bëgg a wuti til binaar ak jàpp ke ak waaye moom dana cëpp yori bagaasam wuti nitam tubaab ya ko jiitaloon di ko mu ne leen jéggal naa leen ali min salawati la yafdaluha walali wasaabi ma dara saw sabari góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp nañ ni sëñ Tuuba jërëjëf ali min salawati la yafdaluha walali wasaabi ma dara saw sabari waaye fii toll ku ne xam na ne wéeru na waaye nag gannaaw lu ma wéeradi it ñi ngi daw guddeeg bëccëg rek ngir na sëñ Tuuba tey ndaw naa raam fekk leen ànd ak ñoom ci jërëjëfe sëñ Tuuba jërëjëfe sëñ Bamba jooji nag nun ñëpp nanu maase wax ko jërëjëfe sëñ Bamba aywa وصلي صلاة بخير وسلم سلاما fu nu tase rek fu nu tase loolu war na faa jóge سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين